déclenché waaw déclenché. Kalau masal baik, banyu nyokat sendai. Ah? Minginonu Bokolale. Ah ouais, c'est l'hymne national de la jeunesse sénégalaise ici à Mbacké. Malgré les xewli yëpp président Ousmane Sonko mi ngi nii pare na ci chantier bi xalif bi recevoir na ko échangé nañ ay kaddu moo taxoon sànq bëgguñu woon àggale live bi parce que fii da di bërëb goo xamante ne bëgguñu ko woon boole ci loo xamante ne day ànd ak politique bi waaye président moo ko waxoon ne dinaa ñëw lu mu guddi balaa may génn Mbacké dinaa ñëw ma xool seen liggéey ma barkeelu ci xam naa di ngeen découvrir beneen image boo xam ne beneen vidéo buy wane ne président Ousmane Sonko di woote pour sénégalais yi jàpp ci liggéey bi ndax liggéey borom Touba la warul taxaw suuf warul laal suuf donc dafa war a gën a gaaw donc comme vous le voyez c'est avec un cœur rempli de joie nous sommes toujours au poste malgré attaques yi malgré yëpp ñoo ngi accompagner le président Ousmane Sonko le Baye Fall bu askanu Sénégal ñoo ngi nii di génn ci chantier bi xoolal image yi xoolal ma image yi xoolal ma ce festival de lumière regardez ce festival de lumière les jeunes sont sortis encore boo ko laalee walaay du ma ne ku mën na def ndax lii ci xew ci Mbacké ak Touba président Ousmane Sonko moom dong moom kott moom kese moom moo ko mën. Regardez, admirez ce festival de lumière. Admirez ce festival de lumière. On est à Mbacké. Billaay wallaay taalaay lu nit mënul ci Ousmane Sonko moom mi nga xamante ne mooy borom agenda bi nga xamante ne mooy dicter le rythme de la politique sénégalaise. L'eau est sortie. mi ngi noonu. mi ngi noonu exceptionnel Mbacké là le festival de lumière à Mbacké exceptionnel le président Ousmane Sonko Baye Fallu askan wi exceptionnel. Écoutez cette jeunesse, écoutez ces cœurs qui vibrent. Exceptionnel. Le président Ousmane Sonko qui lève les bras en signe de reconnaissance. Je vous l'avais dit, waxoon naa leen ko, le rendez-vous de Mbacké aura bien lieu. Le rendez-vous de Mbacké est là, il est là. Mbacké a dit oui au président Ousmane Sonko. Drapeau Sénégal baa ngi flotté. Ñoo ngi Mbacké Bawol. Président Ousmane Sonko dugaat na ci oto bi. xam naa waa kër ñàkk jom léegi ñu ñëwaat chargé waat
ndax lies la ñuy bañ sénégalais yuy ay sénégalais yuy dund lu neex la ñuy bañ te lii dafa neex président nee na na oto yi avancé président nee na na oto yi déglu leen woy bi Le rendez-vous de Mbacké ndeysaan le rendez-vous de Mbacké c'est un rendez-vous d'un homme Ousmane Sonko Baye Fallou askan wi ak ñi nga xamante ni moo di jeunesse su Mbacké rendez-vous baa ngi noonu rendez-vous baa ngi noonu rendez-vous baa ngi noonu jeunes yaa ngi noonu génn gunge waat ko les gens sont des patriotes ces jeunes sont des amoureux de la République du Sénégal ces jeunes Sénégal moom moo leen ñor ces jeunes Sénégal la ñu bëgg on m'a montré image bi est devenue virale gis ngeen ko ci internet bi des jeunes de Mbacké qui escortent les forces de l'ordre pour ñu rejoindre seen auto ça c'est le patriotisme au sommet c'est le patriotisme au sommet billaay wallaay président Ousmane Sonko moo yor ay ndaw président Ousmane Sonko moo yor askan wi président Ousmane Sonko moo yor jigéen ñi le Sénégal est là Mbacké Bawol a dit oui Mbacké Bawol a dit oui exceptionnel regardez cette marée humaine regardez cette marée humaine exceptionnel exceptionnel tey amul ko mën na def ndax lii président Ousmane Sonko dong moo ko mën fii tey amul ko mën na def président Ousmane Sonko moom dong moom kot moom rek moo ko mën a def nous sommes à Mbacké nous sommes à Mbacké Mbacké Bawol Mbacké Bawol il est 20h11 on est à Mbacké gis ngeen ak lëndamaay bi gis ngeen ak détermination bi on va avancer certainement on sera encore gazé mais dara ndax lii Sénégal moo ko bëgg on est en train d'exercer notre liberté d'expression notre liberté de mouvement de circuler librement dans un pays démocratique et qui s'appelle le Sénégal. Les batailles de nos anciens, les batailles de nos devanciers, on a l'obligation, ñun Sénégalais jeunes yi ñu maintenir ko. Sénégal ca kanam, président Ousmane Sonko en général, en Baye Fall askan wi est là sur le grand boulevard de Mbacké qui s'achemine, qui avance dans la nuit noire, qui avance entouré d'un festival de lumière. C'est exceptionnel ce qui se passe à Mbacké. Mbacké, c'est exceptionnel. Tey du ma ne ku mën na def amul émotion bu may naan loo bu may wax loo ku mën na def parce que la seule personne bu ko mën a def moom kot moom rek moom dong c'est le président Ousmane Sonko et nous sommes là en train de le vivre en direct malgré les agressions mi ngi noonu gars yi commencé waat nañ defati nañ seen mënin y a pas de souci dañoo bàyyi kilifa suñu ginnaaw yaagul bëgguñu ñëw ba fii di ko indil galgal kilifa boobu moo di le khalife des Baye Fall le khalife des Baye Fall bu président Ousmane Sonko ñëw xool liggéey bi wax ci lu baax en même temps dina woo na déjà tous les patriotes d'ici et d'ailleurs ñu jàpp ci liggéey bi ndax liggéey borom Touba warul laal suuf ci kaw rek ci kanam rek mi ngi noonu Mbacké mi ngi noonu il faut allier le spirituel et ak li nga xamante ni moom mooy la politique ci loolu la ñu nekk Ousmane Sonko de xeexal askanam c'est une recommandation divine xeexal sa askan ñoo ngi nii on est là on avance comme j'ai dit dans la nuit noire on avance le président Ousmane Sonko en symbiose en harmonie avec cette jeunesse sénégalaise ñun duñu ay ragal on avance exceptionnelle mobilisation le rendez-vous de Mbacké est là
admirer cette marée humaine. Au fond, les jeunes sont là, les jeunes sont là, les jeunes sont là, que les geôliers de la République, qui lancent leurs lacrymogènes, qui lancent leurs balles, qu'ils tirent en fusil sur cette jeunesse-là. Mais elle est tout aussi déterminée que les parents qui sont à la maison, chapelet à la main, qui prient. Pour que le Sénégal soit ce beau pays, pour que le Sénégal soit ce pays développé, pour que le Sénégal soit réconcilié avec li nga xamantene mom moy sa dignité, son souverainisme, cette dignité retrouvée li nga xamantene président Ousmane Sonko mo koy incarné di jox wàccuwaay dëkk bi Touba, di jox wàccuwaay dëkk bi di Mbacké. Nous sommes là, nous sommes des privilégiés de l'histoire. On marche triomphalement aux côtés